أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله الحازم الخرسي وعلى آله الطاهرين وصحبه سبيل الخير الميامين. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi yeesal sama taalibe ak sama tofeel ci Mawlana Abdullahi wa Xadimi Rasulihi ak sama jébbalu ci moom ak yaakaar ji ak mbëggeel gi. di leen nuyu, di leen siyaara. tey nag ñu bëgg amal jotaay waxtaan ci wàllu wér-gi-yaram. wérug yaram mooy sihatul jismi. laaj bi ci nit am tamit te suñu xam-xam yegg ci ñu mën koo tontu ak lépp loo xam ne soxal na nit ki maanaam ak wér ak ci jàngoro yi tamit bu ci nit waaj laaj te ñu xam ko ñu tontu ci suñ kéemtalaay kàttan, ndax yu bari doo ko mën a tontu ci commentaire yi. barawaane yi dañuy laaj ci commentaire yi te doo mën a dugg commentaire bu ne nga tontu ko. soo ko defee vidéo nag lu waaye laaj man koo tontu, loola mooy gën a jàppandi incha allah. danañ tudd tamit ay lenn ci tawat yi, tudd ci lenn ci garab yi nga xam ne baax nañu ca ngir man koo faj, man koo saafara. ndax doomu aadama bi ko yàlla bindee du ko bindal suuf su yaatu, tëral suuf soosu tàllal ko, def fi ay gàncax yu bari yu ko mën a faj, muy dund ci gàncax googu, di faju ci gàncax googu, te mënta am lu gën loolu. li nga defara sa bopp mën naa baax, waaye li yàlla defar nag dara fekk ko ci, te doomu aadama mënta defar loo xam ne jëlewu ko fenn. bépp garab bu lay jox nga di ko jëfandikoo dafa jóge ci garab, mbaa mu jóge ci luy dund, mbaa mu jóge ci jaww ji, mbaa mu jóge ci ndox mi. lépp lu doomu aadama kër rek muy faj nit am na ci lu mu ko jële, waaye defaru ko sans matière, maanaam min xayri madda. moom yàlla rek a ko man, sunu borom rek moo mën a bind te du jële fenn, moo mën a defar te du jële fenn. ku dul yàlla nag ci li yàlla def rek ci nga mën a jële. sunu borom nag li mu bindal doomu aadama ci xeetu gàncax yu ko mën a dundal, man koo wéral bu feebaree, kenn xamu nu mu toll, ëpp na nit ñi. ndax feebar boo indi man ngaa lim téeméeri gàncax yu koy faj. tawat boo indi rek. amul tamit benn feebar bu amul garab. loolu na jotewut ak dara ak saafara si sunu borom di saafara saa garab. garab dañ ko indi pour nit man cee faju, waaye la cay faj nag sunu boroma dafa jaarale sarti bi foofa. ndax wama nunassiluhu illa bi xaddarin mahlumin. sunu borom dafa jàngale xikam, xam-xam, indi alxilmu mooy science teg ko pour doomu aadama mën a dund ci àdduna dund ko jàppandi. loola nag xam-xam bu doy sëkk la ci yàlla def, wàcc ko jaareel ko ci téeréem bu màgg bi muy alquranul karim. mu jaar ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sala alayhi llahu fil ali wa sahbi wa man walaahu. muy lu leer, boroom xam-xam yi tas ko mu gën a jege nit ñi, ndax lépp lu boroom xam-xam yi wax dafay leeral wax yonent bi salawatullahi wasalaamu alayhi. lépp lu yonent bi wax salawatullahi wasalaamu alayhi dafay leeral alquran. ndax ku la sut niveau ëpp la lum ci xam. ki ëpp lum xam ci alquran wala sa xam lépp mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ña ca topp muy boroom xam-xam yi, moo tax lépp leeral nañ ko. yàlla bépp moyen jox na ko doomu aadama,
ngir mu mën a dund ci kaw suuf ànd ak kóolute ànd ak sécurité ànd ak jàmm ànd ak dal istiqraar ànd ak lépp wa xaddara fiha aqwaataha fi arbaati ayaamin sawaan lishaa'iliin kon doomu aadama yàlla jox na ko tous les moyens maanaam bépp jumtukaay lépp lu mu soxla bu def ko fi bi njëkk mooy suuf sim la dëkkal tàllal ko ba nga xaj wal arda baada saalika dahaha axraja minha maaha wa marhaha wal jibaala arsaaha lu mu ca teg mataaxan lakum wali an xaamikum bind naa suuf si tàllalal leen ko def fi ndox mu doy def fi ay gàncax ngeen mën cee dund seenu jur seeni jumtukaay mën cee dund waaw waan ba naa fiha min kulli sawjin baxiijin tabsiratan wa zikra min kulli sawjin baxiijin fee mu ne min kulli sawjin karimin mooy peer gàncax di ay façon yu bokkut wa fil ardi xitaxun mutajaawiratun wa jannatun min axnaabin wa sharxin wa naqiilin sinwaanin wa xayri sinwaanin tusqa bi maa in waaxid wa nufaddilu ba'da ba'din fil ukul inna fi dalika ila axiri aaya mooy ay kawteef kon nag jàngoro boo gis ci àdduna li koy faj ci garab ëpp nañ jàngoro bi nu jàngoro yi toll rek garab yi leen di faj ëpp nañ leen téeméeri yoon kon doomu aadama luy des ci moom lay des bu dee ci côté àdduna nag léeg-léeg ñu ne jàngoro sàngam kenn mënu ko faj kay ñoom ñoo ko mënut a faj ñoo ko waxee noonu waaye bu leen neexoon ñu faj ko ndax centre commercial bi am commerce bi am économie bi ñu dugal ci wàllu nit ñi di économie ci seen yaram yi moo indi jàngoro sàngam kenn du ko faj kay amul benn jàngoro kër docteur nag am na wet gu ñu doon jàmbaar waaye am na wet goo xam ne dañ caa des gannaaw te nit bu jàngee xam-xam ba noppi noonu mu jàngee xam-xam noonu la war a jànge tawat yi li gën a compliqué mooy ràññale tawat yi garab moom doy na waaye li tax faj di néew mooy comprendre feebar yi mooy feebar yi ñu mën koo ràññale loolu jafe la tëna sax docteur yi ñu xam feebar yi ñu indi yëpp na feebar sàngam lii mooy ay siiñam moom ngay fekk ci weneen feebar kon xam-xam dafa des foofu ci nit ki ni muy jànge nit nag balaa mën a faj fokk mu ràññee la tawat yooyu ndax garab bi mën nañoo bokk lu ñu faj waaye garab bu ne dafay gën a am lu màcc may dafay am lu mu gën a man lii rek la am na ci feebar yi lu ñuy wax tension irtifa daxtu dam mooy tension buy yéeg wala ngeen tension buy wàcc kooku ba tey garab bu doomu aadama inventé bu koy faj amagut dangay dellu ci garab naturel mu faju nga dellu ci régime naturel mu faju mooy régime cosaan mooy dundin woo xam ne dara raxu ko wala garab goo xam ne dara raxu ko mu faju waaye nga dem ci barab hôpital wala dara ñu jox la garab ne la naanal bii day faj tension déedéet ndax su ne nit ki dafa amee tension mooy koo xam ne feebar bee ko dab mooy tension dafa réglé tut ndax tension ñëpp ko am mais bu réglé ak bu réglé wut benn sa tension ñàkk a réglé ba tax muy wàcc wala mu ñàkk a réglé mooy mu ñàkk a baax ba tax muy wàcc wala mu ñàkk a baax ba tax muy yéeg nga dem kër docteur ñu jox la nga naan mu calmé wu douleur bi jàpp ko mu filtrer sa deret ji di daw bu normal ñu ne sa tension wàcc na waaye jàngoro jàng fi su doo saa su garab boobu jeexee mu ñëwaat nga demaat jëlaat mu ñëwaat xam nga bu yàggee fu mu la yóbbu da lay yóbbu ci ABC mooy nga paralysé comme neex man nga noot nga xool ñiy jëfandikoo garab yi ñeneen day calmer tension nga xam ne docteur yee koy liggéey nga di ko naan bañ koo baax ci tële nga jëm parce que loolu fajut dafay am asar salbiya maanaam effet secondaire bu muy def tension boo ko amee bëgg koo faj dangay dellu ci garab cosaan nga dellu ci naanaa nga xam ne kenn raxu ko voilà oui wala nga dellu ci sump bu dee buy yéeg la
nga man caa topp di ko def traitement mooy di ko jël ay fan ba keroog mu baax. am na lu ñuy tudde jabet, waaw maradu sukkar yi muy jabet. kooku tamit amul doom wala pikiir wala lu lay samp mu wér, déedéet. soo bëggee mu wér dangay dellu ci garab moom tamit. te mën na dem ba àgg foo xam ne sa tension maanaam sa jabet machine bi ko yore muy pancréas bi dafay paan. su boobaa nag jafe-jafe ñëw, benn ñu sensé ko wala nga jëfandikoo gàncax mu dem ba dellu fam nekkoon, wala nga sensé sa dundiin mooy nga defaraat sa dundiin mu dellu fam nekkoon. li ëpp ci li doomu aadama di yëg ci yaramam bu sensé na muy dundee loola taxaw. bokk na ci li sax ci xam-xam mooy bépp feebar bu la dal nga sensé sa dundin, mooy nga defaraat sa dundin, sensé sa régime, am ñeent yoo ba wala boog soo ko bawu tamit nga wàññi ko, feebar boobu munta yéeg munta dolli ko. loolu mooy suukar. loolu mooy diw boo xam ne doomu aadamaa ko defar ci technologie. suukar, diw ak mépp meew moo xam ne meew bi dañ koo defar, dañ caa dolli. baneen ba ci des mooy lépp loo xam ne xoromos dolli la, wala nga ne lépp loo xam ne pat la ñu togge ko diw, surtout ñu togge ko diw gu baaxul. doomu aadama pour mu lekk diw mu mën koo jig man la jariñ mooy diw yii. benn diw bu mën a jariñ ci doomu aadama nga xam ne du koy yàq bu du diw naturel amut. te moo fees dell ci marché bi, ñun ñëpp moom lañuy lekk, ñuy am ay feebar rek te kenn indiwu ci benn solution nag. doomu aadama diw yi mu war a lekk mooy diw yoo xam ne noonu la ko yàlla binde, nga xam ne dolli woo ci dara, danga koo nal mu jóge ca ndey ja, boobu mooy jariñ doomu aadama. ak duunu as dulaasi boobu rek mën a jariñ nit. diwu gerte, diwu sump, diwu déem, diwu amande, diwu buy, diwu bisaab, diwu new, diwu gajaanga, yooyu nga xam ne diwu koko, diwu sesam, xeeti diw yooyu nga xam ne naturel la, nga xam ne doomu aadama dafa jël grain bi, doom bi nal ko mu nekk diw, yooyu ñooy jariñ nit. wala nga lekk ndawal goo xam ne diwam la, waxuma nag nga lekk ndawal guñ togge diw. am na nag yu ñu dugal ci bopp nit ñi ba na leen a baaxul fekk moo gën ci nit, waaye nag commerce bi am moo ci indi loolu. amul benn ndawal bu bon ci nit, lu ca bon rek nit a ko cay def, waaye diw naturel bi nekk ci ndawal gi googoo baax ci nit, boobu la res wi soxla. res benn diw rek la mën a calcul, maanaam la mën a jël jaarale ko ci système yaram bi mu jariñ nit, mooy diw naturel. baneen diw boo fi indi nga xam ne dañoo fekk gàncax goo xam ne baaxuwutu am diw ca cosaan ñu defal ci diw te naan diw la nag, diwu salaat ak yi ne ci marché bi yeneen yeeg xeeti garab yi ñu defal di ci këree diw, yooyu moom benn bu ci mën a res yu mën a lijjanti amut, day nax système mu res wi. loolu mooy problème. ndawal boo ko lekkee mu gaañ le daa fekk nga def ca diw, yaa ci def diw goo ci warta def, mais boo ko toggee ak ndox def ca diw sump mbaa diw segal muy gerte mbaa diwu olive, amul benn gravité. te ndawal sax daa ajowut diw ndax moom am na diwu boppam. lu cay lore rek la ca niin te nga dolli ko ca moo lor nit ki képp. suukar tamit ñam yi nga xam ne yàlla leen bind ñu am suukar ca cosaan, loolu lorul kenn. saa bu ci nit loroo dafa fekkoon mu am jabet, dafa jëfandikoo ñam yeneen suukar ba am jabet boo ko cee def mu lor ko. kon suukaru su dolli yi mooy indi tawat, mooy indi jabet.
léeg-léeg tamit nit ki mën na Seyxul Xadim radiyallahu taala anhu dadaa wax ne nit buy jëfandikoo suukar sii mooy tàngal sa kafe wala sa ataaya wala def sam soow wala laax tibb suukar dolli ca mu ne ku koy def te doo naan senjañ mu di ko lugg mbaa ngay naan lay duur mu di ko raxas xalsat nga feebar ba ñépp di la seetsi loolu mooy xam-xam. nit mën na am jabet te du jëfandikoo suukar dund bu baaxut mooy du dunde loo xam ne ni nga koy lekke baaxut. par exemple ndax diw suukar si ngay lekk du jagee bu duggee si biir lépp day nekk suukar lu ëpp ci suukar si ngay jëfandikoo day soppla ko diw waaye ci ni ngay composé ñam yi wala matière yi mën naa créer nga am jabet. nit bu añee ba noppi buy door a añ mbàq gi nga xam ne mbuus gi nga xam ne mooy ëmb ñam wi diw gi dafay traversé ci moom maanaam day taq day mel ni miir boo raax soo defaree lu tàng naan ko baax na ndax day wàcc diw googu waaye lu tàng la nga naan bu amee suukar nag foofu la muskil mi ne wala la nga naan bu amee caféine foofu la problème bi ne fi saasa rek lu bari ci suukar si li nga naan suukar soosu day daal di soppali ko diw dootu nekk suukar te ñam woo nga dooroon lekk la ci nekkoon ci suukar mbàq geeg butit yi dootuñu xaar pour man koo régler dafay automatiquement rek suukar si newoon ci ñam woo day daal dem ci deret ji nit ki buy continuer ci noonu mën naa xëy am jabet te jëfandikoo suukar. kon matière yi lu ñu baax baax war nga bàyyi xel matière yi ngay boole yi war a ànd direct dafa am yoo xam ne day may temps boo añee da ngay toog temps wala yoo xam da nga koy jël toog temps door a añ. kon nga gis ne jabet ba tey soo ko bëggee faj foog nga dellu ci gàncax yi waaye doo naan ab doom wala ñu pikiir la wala nga dem ñaan da lay opérer génne jabet bi déedéet loolu amul. beneen bi ci des mooy feebaru foie yi hépatite yi ngay dégg yépp rek A beeg C beeg B beeg ci yam yooye tamit bu nit ki su bëggee wér day dellu ci gàncax gi koy faj am na ay gàncax spécial pour loolu. sawkul jamal mooy gàncax gi ñu tuddee dëju gëléem maanaam déggu gëléem noonu naa ko mën a tudde bokk na gàncax yi gën ci foie. saab-saab bokk na ci gàncax yi gën ci foie. mbante maare bokk na ci gàncax yi gën ci foie mooy yi gën ci res ba noppi nit ñi bàkko fi. gerte foofu tamit naa fi ñëw bokk na gàncax yi gën ci foie te da ngay gis ko am hépatite ñu naan ko bu lekk gerte te leeraluñ ko la ca ne. foofu docteur yu mujj yi dañuy wax ne bu ne gerte baaxu ci mooy su demee ba génn ci guub bi mu newoon mais loolu du gerte képp bépp gàncax bu cafkaam soppaliku meloom soppiku guwam soppiku baaxut ci benn feebar. ñu ne gerte gi dafa am benn matière bu ci ne bu weexee moo tax ñu di ko tere ki amee hépatique mais su weexul nag duñ ko leeral. te bokk na gàncax yi gën ci foie gerte rek ngay lekk waaye nag lu yem mu raxas foie bi nettoyé ko ubbi turu yi mooy yoon yi tiwoo yooyu ubbi mbedd yi loolu gerte koy def. kon su naan daa baaxut dañoo war a wax la ca baaxut mooy su gerte gi soppaxndi ko mooy su demee ba weex loolu du gerte de gàncax yépp la. bépp meññ nga di ko lekk guum ba sensé baaxut ci benn feebar. bokk na ci yi gën ci deret ci foie muy café waaye du jageen café goo jot ci bedd bi rek naan ko déedéet am aw yoon ci kaw ñu tàngal ko nañ ko war a tàngale. bërki démb rek matagul semaine donte at bu nekk boroom xam-xam yi ñuy def ay gëstu di def ay diraas ay jàngat di xool gàncax yi loolu li ci génn kenn xamul nu mu toll waaye bii nga xam ne matagul semaine ñu defee ko fële ci Amérique mu dolli ko ci njariñ yi kafe doon faj
ndax café bu ko nit kiy jëfandikoo ni mu ko war a jëfandikoo day dox digganteem ak canceru res, dox digganteem ak canceru xol, dox digganteem ak canceru prostate bu dee góor, bu dee jigéen mu dox digganteem ak canceru ween. waaye jege ne café goo fekk ci xew wala ci mbedd nga naan ko du café googu de. voilà fan la koy gën a mën nag mooy bu amul suukar wala suukar sa dammu dégg waaw parce que matière ya ca nekk, xeet ya ca nekk ak caféine ya ca nekk ci kaw tamit limite mooy kaas bu yam suba bëccëg ngoon mu dox sa digganteeg canceru foie, dox sa digganteeg xeet yi dal foie bi. day pate bi fi mu dem ba nit ki da tooy ne mënatuñ ko faj mooy bu dee ba lekk res wi te lépp luy lekk res xeetu cancer la. kon boo ko jëfandikoo ci café kii faju ci café nan lay def mooy da ngay wut sa café ak doom nga tànn ko ba mu set, nga raxas ko ba mu set, nga weer tuuti mu wow, nga saaf ko ba mu toll ci ñor nga teggi mu ñoral boppam, nga dëbb ko wala nga wal ko mu nekk sunguf, nga segg ko mu saf sàpp café. wax ma ne café ko xam day xormet mu saf sàpp café gu for loolu kenn xanaa mbete bu dañ caa naan lu ëpp. ndax kaasu café boo jël boo xam ne saf na sàpp café 80% yi caféine la, kon wari su cee naan lu bari. 300 nu mu milligramme kenn waru koo weesu ci bis ci caféine bu fekkee bëgg nga wér. kon ñetti kaas yu yam suba bëccëg ngoon ci café mooy faj loolu. nga di ko jëfandikoo noonu ca segg ba te suukar sa yam nga koy naan suba bëccëg ngoon mu dox sa diggante canceru foie, dox sa diggante canceru maanaam res, dox sa diggante canceru cœur mooy xol, dox sa diggante canceru prostate, bu dee jéeg mu dox diggante ma canceru ween. mais dafa am leneen lu ci dolli ko loo xam ne matagul semaine yi mu wax yëpp xam-xam nopp woon na ci. bii mujj génn nag mooy day dox sa diggante canceru gimiñ wala canceru put, canceru bopp. kon nga gis ne solo si ci am mais ci kaw nag ni ñu koy jëfandikoo mais du cage ñu ne café baax na day faj nangam rek xew woo dem naan café ga wala ñu tàngal café goo xam doo xam lu mu doon wala ñu rax ca la neen lu dul café yu bari léegi dañ ciy rax lu bari waaye jëmmi doomu café laax ci loolu. kon nga gis kon feebaru foie yi jàngoro saa boo dalee demal ci gàncax yi koy faj. mu des beneen ci wàllu yiy faj problème foie yooyu muy laaj asuum laaj. dem nañ ci xam-xam ba gis ne fukki xeeti cancer ak ñeent yépp laaj mën na koo éliminer, mën naa dox diggante nit ki ak cancer yooyu. te organes yi nekk ci nit li fekk ak gut ci lekku problème amagul loolu lu neex a faj la. fan la feebar di dem ba faj ko yombut bu dee ci tubaab yi ñu ne ñoom kenn mënu koo faj mooy su demee ba cër bi di lekku dagg di lekku muy fol bi muy res wi muy laneen. waaw boo dee jëfandikoo laaj nag sa digganteeg loola lay dindi, lay dagg, lay fex ba du am antibiotique la maanaam mu daat la mooy défense la. day liggéey ay garde corps yoo xam ne ñooy nekk ci cër bi su benn virus naree ñëw lekk foie bi wala mu lekk cœur bi wala mu lekk gàddaam bi wala nangam défense yooyu dog loola dindi loola dox digganteem ak loola. dafay créer tamit ay virus ci biir doomu aadama, virus yu baax yi nga xam ne wala mu créer ay bactéries foofu tamit. bu dee suñu réew yi nun nga xam ne suñu qualité deret bokkut ak qualité deret tubaab yi wala ci américain yi wala yu mel noonu. ma nga jóge fi nga dem France nga dem Italie nga dem Amérique ñu xool na la yow am nga feebar sàngam fekk na déedéet amawoo ko. suñ bactéries yi ñoom moom lañ xamut te ñoom amuñu bactéries yooyu. te bactérie ñaar la, bu baax bu bon. ñun am nañ ay façon xeetu bactéries yoo xam ñun nit ñu ñuul ñi africain yi yoo xam ne tubaab yi nit ñu weex ñi amuñu ko. soo demee ñu xool seen machine bu ñu gisee yooyu ñu ne da nga am feebar sàngam fekk amuwoo benn feebar. foofu tamit beneen buntu la bu mat a taxawlu. kon ki am feebaru foie war na xool gàncax yi baax bu ci nekk mu cay jël lu yam. doomu aadama nag sunu borom ci mbaaxam ak ngëneelam bind na nit ci ngën gaa mati bind def nattukaay yépp ci moom bépp quantité nit mën na koo natt ci boppam.
bépp gàncax booy jëfandikoo yàlla defal na la guu maanaam sa gimiñ lor yoo xam ne xas bala ndox mu neex la ci ngay mën a ràññeele cafka yi lépp loo mos xam ne nangam la quantité ba doy na. ñu bari boo ne leen garab dañuy dem rek jàpp ne ni mu gën a foore déedéet surtout garab yii lépp loo mos boo doon defar lu mel ni kaas mbante boo ko mosee xam ne mbante la rek quantité ba doy na nga di ko jël kaas suba kaas ngoon même bu foie bi demoon ba banku di kotomu tamit day ñëw benkarti ko te garab la gu lamb yàlla li ëpp ci liy jariñ nit ñi te baax ci ñoom yëpp da koo saxal ci seen wetu kër yi garab yi kër yëpp moo tax loolu mag ñi xamoon nañ ko lay duur mbar buuf saab-saab xeet yooyu yëpp mbante benn bu ci sori kër amul ñun ñoo sàggan léegi rek ba amatuñ ko nga xam boo ko masaan soxla da nga dem wat xoolal mbar buuf parce que xeeti gàncax yooyu dañoo baax ci cëri biir yi gàncax boo ci jël am na ay xeet yuñ ko mën a jëfandikoo yu bokkul te même garab bi loolu mooy xikma bi yàlla def ci gàncax da ngay jël benn meññeet ci ni nga koy jëfandikoo ci ay xeet du bokk laaj exemple ma jël lu mel ni laaj ma jël ci misaal boo jëloon benn kembu laaj nga wann ko feebar yi muy faj du bokk ak boo ko sàqamee ndax doomu laaj boo ko noonu tey mu dem ci mbax gi direct mbax gi moo koy tas mook butiit yi lu ci nekk feebar ya muy faj foofu nag du bokk ak boo ko sàqami woon ndax lu ëpp loo sàqami balaa àgg ci mbax gi am na ay effet yu muy def ndax li fii laaj boobu nga tourné nga dem lakk ko ba tey du bokk nga dem nga boole ko lem ba tey du bokk nga dem nga boole ko olive ba tey du bokk loolu xeeti gàncax yépp dama ko jël misaal ci laaj nga sex ko nga sàqami ko sa biir gémmiñ téye lépp ba mokk nga bàyyi benn turu bu ndaw wal ngelaw li mu génn nga door koo lekk loolu tamit leneen la loolu ci baaxu sunu borom yërmaaneem ci noonu la bindee gàncax yooyu nga wàcc nag ci yeneen feebar yépp feebaru wextan feebaru mbàq ak yi koy dab feebaru butit ak yi koy dab feebaru yax ak li koy dab feebaru deret ak yi koy dab waaye bu mu ci mën a doon boo delloo ci gàncax naturel mooy cosaan gàncax simple mu faj tawat si ngay faju bu fekkee xam nga gàncax bi ak xam nañ koy fajoo waaye dama wax ne rek bépp feebar boo dal nga sensé sa dundin sa rythme yaram tawat boobu mën naa wér maa muututa yokk moom nit ñi la ëpp li leen doon mooy feebar da leen di dal ba noppi ñu continue ci niñ doon dundee avant ñuy feebar bi day yokk mais soo ko sensé rek feebar bari na feebar yoo xam ne yooyu yëg du feebar bu taxaw maanaam nikkul lu paan sonn mooy indi loola souvent nag boo sensé ni ngi dunde feebar ba nañ sëñ maam Cheikh Amin yal na yàlla nangul lu ñun ñëpp te boole na ko léegi ne mu tudd na ay xeeti feebar yoo xam ne tudd yi koy faj feebaru bët bokk na ci gën a tàmbalee yaatu léegi ndax ni ñuy dunde léegi mais ana jar lu ko gën ci bët bariwut te lu yomb la mooy boo amee bët yu lëndëm xëy yow lëndëm rek mooy sa problème wala bët yoo xam day jooy say bët daa lëndëm wala bët yi di jooy wala day metti noonu te teewul mi ngi gis te li koy metti du tension bët wutal sa jar nga ngëb ci benn ngëb def ko ci 2 litre ndox genn wàll baxal ko xenn ko am set di ko naan kaasu 8 suba kaasu 8 bëccëg kaasu 8 ngoon bu dee mag la bu dee xale kaasu 8 suba kaasu 8 ngoon nga saxal ko en même temps diir bu yàgg ndax tawat yi dañuy laaj traitement bi ci gën a néew nag
mooy 90 jours ndax garab bala nga xam day fajam du faj da nga ko jël 90 jours waaw. xam nga nit ñi dañoo foog ne garabi tubaab yi ngay jël sa bopp métti wala sa biir nga dem naan ko dafa mu sedd fi saas dafa faj fa judde metti wa maanaam signal ba doon metti moom la coupé mais feebar baa ngi fa. gàncax naturel gi nag du def noonu moom day topp fa feebar bi di ko fañ ndànk-ndànk ba keroog muy wér. bu sa bopp doon met doo dem naan gàncax naturel rek mu sedd fi saasa ndax moom liggéeyuñ ko noonu amul doo saasub loolu moom day ñëw li waral bopp bi metti moom lay dem di ko faj ba sa ëllëg dootoo yëg bopp bi metti tànk bi metti biir bi metti noonu. kon ki amee jafe-jafe bët boobu na jël jar googu def ko traitement 90 jours ngeen ngaa gàtt boo ko xasee tàmbalee jël na nga ko saxal 3 weer yu mat sëkk foofu la ñu wax ne gàncax foofu la tàmbalee nga xam ne mi ngi def effet wala defu ko mën naa faj wala mënta faj. lépp loo jël 90 jours deful benn jeexi ci sa tawat kooku mënta faj. waxuma nag garab guy am dosage goo xam ne day couper signalu bi liy metti te fajut nga jàpp ne wér nga ëllëg mu ñëwaat loolu du faju. boo gisee ñun problème bi ñu am àdduna mooy li ëpp ci garab yi ñuy jëfandikoo nit ñi di ko liggéey mooy day couper signal rek douleur bi mettit bi deñ ba noppi feebar ba des fa. ndax bopp saa buy metti li koy metti du ci bopp bi signal la bu yàlla def foofu dafa ñëw foofu ci cerveau ba signal ko fa. moo tax ko bu xeetu bopp yi metti benn bokku ci am na bopp yi metti yoo xam ne nit ki dafa sonn wala dafa néelawut wala de tension la wala bopp yi metti yoo xam ne la koy metti ca biir ba la wala bopp yi metti yoo xam ne coono la wala bopp yi metti yoo xam ne manque vitamine la yooyu yëpp bokkun daf ko signalé ca bopp ba. boo naanee paracétamol wala benn garab ci yooyu day dem couper signal boobu daal di oyof deret ji nag mu oyofal ko muy daw bu gaaw ci yaram wi nga ne wér nga déedéet ëllëg mu del siwaat loolu nit du ci faju. kon boo amee bët yu metti ma del siwaat foofu wutal sa jar ngëpp na doomu aadama loxom bii nattukaay la ngëpp ci am ngëbu jar nga def ko ci cafetière def ci 2 litre ndox ak genn wàll baxal ko moom bax nga xent ko bu dee mag 3 kaas ci bis bi suba ba ca ngoon bu dee xale 2 kaas bo day def traitement ba bët yooyu lëndëmoon leer bët yooyu doon metti la waral muy metti loola deñ moo gën nga coupé aw metti it te fajoo feebar bi. bu dee koo xam ne bët yi tension tax muy metti subaa day dem faj tension mooy lan naanaa lay wut togg ko ba mu ñor mu def ca tuuti xorom pole di ko naan moom tamit kaas suba kaas yi ñu ndekkee ba ca ngoon te saxal ko mu naanaam mu gën mboolem xeeti garab yi ñuy faja tension yépp te docteur yi di ko liggéey mu ñu ko joxe kër docteur naanaa ko gën. waaye nag moom boo ci fajoo ba wér danga koy baax ndax du garab gu ñu dunde garab gu ñu fajoo loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. dafa am garab yoo xam ne pour dund la ak faju am garab yoo xam ne pour faju rek la saa soo wéree da ngay baax ni ki xorom polle bokk na ca yooya mooy gàncaxuk safaraan moom li fekk nit ki gumbawul rek mën naa dox digganteem a gumba. moom nag benn kaas lañ koy jël bala ngaa nelaw tàngal kaasu ndox comp tuuti càmpur yi def ci bàyyi ko nag ba mu yàbbi nga naan benn kaas afaa nga nelaw. nekkul ne problème bët rek lay faj de am na yeneen xeeti feebar ba mat fukk ak nangam yu mu faj. bi gën ci faj ci bët mooy boobu sallallahu wasallam alayhi lahu fil ali wa sahbi wa man walahu jàngale mooy alkamaatu. waaw alkamaatu min al man wa shifaau lil ayni la sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon alayhi salaatu wasalaam. mu nekk gàncax bu yéeme boo xam ne amul jiwu maanaam kenn du ko ji doomu aadama amu ci yoon melax yi ak dënnu yi ñoo koy saxal. melax yi ak dënnu yi ñooy créer gàncax boobu mi ngi gën a baree nag ci réewi naar yi soo ko gisee day mel ni pataas ba pare ëpp ko nag ñax gu sew la yam muy ne ci àll yi lu ko gën ci bët ndoxam moomu nga coqal lu yam bariwut. bokk na ci yi faj bët mooy dagg xobi daqaar baxal ko di ko sëlmoo naka noonu tamit dagg xobi rand baxal ko di ko sëlmoo
naka noonu tamit bu dee xeetu wànneen la lu ci gën bisaab bu xonq bii nga def ko tuufaay di ko ci tuufoo dana saf nag. bu dee bisaab bu xonq naturel la nga def ko tuufaay di ko tuufoo ci bët lu saf la, mais saa boo wànneenee def ko mooy tax wànneen woowu nga wànneen du bàyyi benn effet secondaire ci sa bët, day wér. boo ko ci tuufee nag day mel ni dangaa sotti suuf ci sa bët bi, noonu lay def. waaye lu ko gën a faj bariwul moom bisaab bu xonq naturel nga xooj rek xent ba mu set def ko sa tuufaay di ko tuufoo ci bët, wànneen ni dina wér. te noonu la baaxee ci tension bët nag, parce que garab yi ëpp yi ñuy faja tension wala jabet bisaab ci la bokk. kon ba tey lu baax ci bët la ci di ko tuufoo. en même temps saab-saab nga nal xobi ba am ci tuuti segg ko di ko toqal ci bët lu yam. en même temps lem piir bu dee lemu yamb la bokk na ci gën a baax ci bët, waaye tamit lu yam lay doon. kon yi faj xeetu feebaru bët bari na lool. bu dee lu koy leeral nag dara jiitu ci gerte caaf gi ñuy lekk gerte caaf bokk na ci yi leeral bët, lekk carotte bokk na ci yi leeral bët, lekk concombre bokk na ci yi leeral bët. waaw bu dee feebaru tension la nga xam moom la nit ki amee, mooy naanaa bi ñu waxoon mu di ko baxal di ko naan, waaye noonu tamit noonu la war di naane bisaab bu xonq di ko xooj ci ndox ba mu yàbbi bisaabu sa vinto bisaab ordinaire nga ci naan kaas suba kaas ngoon. noonu la baaxee ci ñi amee jafe-jafe xol, noonu la baaxee ci tension, noonu la baaxee ci jabet. waaw nit ki buy naan tension jabet mënu koo rey, maanaam buy naan tension sax buy naan bisaab bu xonq tension mënu koo rey, jabet tamit mënu koo rey déedéet. jëfandikoo bisaab bu xonq ci règlement bi shaklin muntasim ci organisation bu normal, kaas suba kaas ngoon wala kaas suba ba ca ngoon, jabet du la rey, tension du la rey. doo ko sukkar nag, waaw loolu tam ma fàttali ko. te noonu la baaxee ci seral aw yaram, waaw noonu la baaxee ci seral aw yaram, noonu la baaxee ci xol, noonu la baaxee ci bopp buy metti. ñi amee tamit jabet maanaam suñu nee jabet li tax ñu naan jabet dëgg mooy cër bi doon togg réparer suukar si paan, bi doon segg suukar si paan. bu dul loolu rek du jabet, suukar si mu ëpp ci deret ji, naanal lu wàcc suukar si mu deñ, jëru def traitement. nit ki li feek gàddaamam bi paanut la ko daal du jabet, suukar su ëpp ci deret la, na dem togg xobi laurier di ko naan kaas suba ba ca ngoon, suukaram wàcc mu bàyyi. wala mu dem jëfandikoo kànja gu tooy gi nga wat juróom benn kànja dagg cat yi xooj ko ci ndox mu fanaan, boo xëyee naan ndox mi, xooj mu jëm ngoon bu ngoonee nga naan ndox mi, suukar si réparé wu. bu réparé wu nag jërutu def mën ngaa ba. kon nga gis ne kon noonu nga koy defee noonu muy wàññi suukar si, boo ko doon lekk doo ko am, ngay lekk kànja nag nii rek la. waaw ba tey ci même feebar yooyu bu fekkente ne nit ki dafa amee li ñuy tuddee yaaf, mooy feebaru bakkan yi, di tisooli rek di sëqat bakkan yi sotti. ana noo koy fajee ci gàncax, te ñu bari tey dal na leen, surtout jamonoy sedd bakkan yi di fat. ñaati xeeti gàncax koy faj? wutal xobi njàndam nga def ko ci cin wala marmet wala super, baxal ko, jël sa mbaraan muuroo ko, sëgg ci cuurul boobu mu dugg la, mu lakk ko wéral ko, nga di ko def. lépp looy fajoo nag te defoo ko 90 jours soo yaakaaree ne wér nga, donte daa ba topp ko. ndax am na traitement yoo xam ne waxuma ne 90 jours waaye 6 mois lay aajowoo, am yoo xam ne at lay aajowoo, sans départ rek ci ni feebar bi yàgg ci yow. bokk na ca xobi lóor yooyu yii li ko gën moom tamit baax na ci sinusite, baax na ci bakkan yuy sotti, nga di ko suuroo baxal ko cuurul boobu. bokk na ca soble, togg ko togg bu yam
di ko jëfandikoo baax na ci jafe-jafe bakkan yooyu. bokk na ca xobi goyaab togg ko di ko naan kaas suba kaas ngoon baax na ci feebari bakkan yooyu waaw. bu dee loo xam ne nag la ko waral ma nga ca asma ba wala asim ba suba baneen xeet ngay jël. ndax noonu tamit xeeti feebari baat yi asmaak asimak feebaru dënn yi gàncax yi koy faj mi ngi nii kim dal nga xam ne danga amee asma mu de la daaneel wala asim yii ci biir foofu nga xam ne day metti wala mu waral ngetu gémmiñ am na ñoo xam tey seen gémmiñ day xeeñ te foofoo ko waral bokkute gémmiñ gi xeeñ te mu bàyyi ko ca mbàq ga am na xam ñoom foofu mbàq gi war a tëjee xam nga yàlla ko bind mu mel ni élastique automatique di fermé wu léeg-léeg day yàqu dootul fermé wu cuurul bi di jóge ca mbàq ga di génn muy xeeñ sa gémmiñ kooku bokkute ngetu gémmiñ goo xam ne asim yi ñoo ko waral bokkute ngetu gémmiñ goo xam ne mbuuraan moo ko waral waaye yooyu yépp nag ku mu dal li koy faj mooy boo xëyee suba teel nga jël benn xorom polle nga sàqami wan ba mokk nga jàllale benn doom suba benn doom bëccëg benn doom ngoon. bokk na ca ngay jëfandikoo yéet en même guwaatar ñu amee problème guwaatar pour yooyu yéet dafa am yoot ay vitamines yi mu am boo koy lekk day dox sa diggante guwaatar moo tax ki amee feebar foog na koy jël waaw. léeg-léeg nag nga dégg lu xoromu waaw ñoo xam ne danaan duñ lekk yéet man gis naa ko fii mais duñ lekk yéet ndax nee na yéet bi ku tedd ki radiyallahu anhu bi mu demee ci géej gi nee na jën yi ak yooyu noonu dañoo ñëw di ziyaare si sëñ bi nee na yéet moom ne day nelaw ay aada yu ngëm la du dara waaw moo tax ne du lekk yéet danga koy gis mais am na ñoo xam tamit bu dul loolu dañ koy bañ dañ ko du lekk te nag xeet yooyu nga xam ne ay ndund naturel la am nañ ay xeeti éléments yoo xam ne ak ay xeeti anage ay éléments yoo xam ne ci wàllu ay vitaminate wala ay wàllu minéraux yoo xam ne benn doo ko fekk faneen waaw. kon am na ñoo xam dañ du lekk yéet rek ngir ne dañ ko bëggut dañ ko war di lekk nag parce que dafa baax ci yaram dafa baax ci put tawat yi fii ba ci gémmiñ am na saar vitamine yoo xam ne ñooy suy ba feebar yooyu du am. bokk tamit ñi nga xam ne nag dañ ko topp rek ci waxi aada yi nga xam ne naan daa jébbalu si daa ñëwutoon jébbaloo kon doo lekk nag bu dee loolu doo lekk nag ndax nag moom waxuma la ñëw jébbalu ci sëñ bi waaye moom bu pexem sotte woon da koy mbëkk te tey nag a gën a dee ci xew yi màggal yeeg cant yeeg ngeen céede yëpp nag rek lañuy rey te mooy nag de li mu doon jéem ci sëñ bi moom fekk ci woon yéet kon xeet yooyu moom ay aada la yoo xam ne nit ñi koy wax noonu rek boo ko fekk fenn fu wérut su ko defee yéet boobu baax na ci loolu ci problème guwaatar yi problème mu baat même wax naa xorompole même diwu xorompole nga di ko ci toqal sa gimiñ boo xam ne ci problème mu asim yooyu ak asma yooyu même nga defar ndoxum xorom di ak laaj di ko galax di ko baax na ci asim yi waaye des na beneen même laaj soo xëyee nga lakk benn doomu laaj nga sàqami ko bu seedee nga sàqam ba mokk nga wanaasu asim yeeg asma yeeg guwaatar yeeg yépp nii te nag bu demee ba ci biir nag am na yeneen xeeti feebar yu muy faj bu dee loo xam ne feebaru dënn la nag subaa da ngay wuti libaas Dakar feebaru dënn yi nga xam ne day waral sëqët su amul fu muy yem ngay soo am day sëqët ba yuux wala muy yuut wala muy xaaxandiku wutal libaas Dakar loolu mooy tur wi nga xam ne ci la siiw ñu naan libaas Dakar waaye déedéet lubaan zikkar la tudd lubaan zikkar noonu la tudd ndax baax gum baax ci xel moo taxoon ñu jox ko tur woowu daakaande la muy génn ci garabuk sant wala ci yeneen xeeti tur yi nga tudd yépp rek nga boo ko amee nag moom dafa mag ñi ci ay jamono ñoom dañu daan macc kon soo ko macc gi rek dafa baax xëy jël ci ñaari doo ñi nga macc lu baax ci xel la surtout ñi gaaw a fàtte lu baax la ci tawati dënn yi pomo yii lu ci baax la mooy xëtër ari awiya da cee baax bu la neexee nga def ko sunguf boo xëyee baxal kaasu ndox jël ko dugg yam sotti jëngal bu seddee nga naan moom nag boo ko defee ci ndox mu tàng day kolewu mais su boobaa ndox mi nay bax soo ko defee nga yëngal ko kole googu mu kole du ci dara saa bu demee mu ndox mi sedd rek man ngaa naan
amul benn xeetu feebaru dënn ba mënta faj, amul benn xeetu feebaru sëqër bu mënta faj. te nag moom laneen la ci poumon moom, te gis ngeen feebaru poumon yi naqaree faj ci kër docteur yi. noonu mu ci baaxee nag noonu la baaxee ci yax yi tamit, noonu la baaxee ci deret, noonu la baaxee ci rénal yi mooy rein yi, kilaa yooyu lu ci baax la ak yeneen. kon même nenu ginaaru kër yi lu ko gën ci tawati baat yi bariwul nga di ko naan noonu, wa ilaa nga di ko booleeg lem wala nga di ko booleeg diwu ëlif di ko naan, wala nga jël sa kaasu ndox bu set wicc nga jël sa nenu ginaar tàbbal ja, mooy nenu ginaaru kër yi, ginaar ordinaire dàq jàpp, def ko ci biir ndox moomu nga jël sa kurus nga jàng subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar. waaw boo demee ci téere bi ñu tudde Kasfu Rumuus fi bayaanil ahsaab daa fa fekk wax jii. nga dem ci yeneen i xeeti téere yoo xam ne yu wér lañ danga fa fekk, nga door a ñëw nag ci science. nga naan ndox moom boo noppee, ndox moom dafay raxas dënn ak lépp lu tàmbalee fii wàcc jëm suuf. kon li ma wax rek, feebar boo indi xeeti garab bi koy faj kenn xamul nu mu toll. waaw nga ñëw ci feebaru karaw ñi xam ne seen du ñu am karaw wala dañoo bëgg karaw, wala ñi nga xam ne problème bi jaaw lañ am, nga xam ne ñoom dañoo bi jaawee ak ndaw wala ay feebar waral ko, wala ko xam ne karaw gi day ruus mënta am karaw, koo tamit am na ay xeet yu bari yu mën a jëfandikoo pour loolu. yu naturel nag laa wax, waxuma nag sax yi ci liggéey ci wàllu kër docteur yi yooyu wala yi xew léegi. waaw bokk na ci nga jël laaj bi nga dagg ko ba mu am ab turu nga bomb ko sa karaw, lu ci baax la. bu dee même kànja bii nga batti ko, nga raxas sa bopp ak saabu ba mu set, nga tooyal ci kii ba sa bopp daj, nga takk ko bàyyi ko lu tolloog waxtu door ko raxas suba ngoon, bokk na ci yi mën a joxe karaw, bokk na ci yi ko mën a liisal, surtout nag boo ko booleeg diwu olif. waaye bokk na ca booy togg laax ba mu des fuurin moomu tamit ñi ñàkk karaw wala seen bopp yi dafa xusu, ñu ko ciy tooyal baax na ci, wala ñu koy tooyal ba tey limon boobu laaj, wala nga dagg sa benn xaaju limon laal ko ci ndànk sa bopp, bokk na ci yi mare karaw, bokk na ci yi dindi jafe-jafe karaw guy ruus ak yi mën a saafara ba jaaw. waaye bokk na ca ba tey ci yi nga xam ne kii nga xam ne dafa bijaaw te feebar waral ko, wala dafa bijaaw ngir gone wala coono yu bari, nga xam ne du bijaawu simple mu bëgg mu deñ, su boobaa dafay wut limon bii, ñaari limon lay paccal ba mu jeex takk, mu jël diwu koko bi formé wu, mooy diwu koko bi xam day way. mu ne diw koko nag waxuma diw koko yi ñuy jaay ci jaaykaay di ko diwoo yaram de, diw bi diwu koko naturel koko lañ jël defar ko muy diw, ndax koko dafa am diw. noonu mu amee ndox noonu la amee diw. nga def ci ñaari kuddu jaxase ko raxas ba mu set, nga maasaas ko ci ba mu daj, bàyyi ko waxtu door ko raxasaat ba mu set, di ko def suba ngoon. bu dee bijaaw bi feebar la, bu dee bijaaw bi ay xalaat la wala tawat wala saar yooyu, mu deñ te day maye karaw teg ci. waaye bokk na ca sawka yi ñuy lekke xaal wala yooyu, mooy kuddu fourchette yi ñuy lekk boo defaree xaal wala mango, te looyeen yi ak jaxate yi ak siise yi di ko yor, yooyu tamit bokk na ci yi mën a maye karaw. waaw du caagi ne yàlla da caa def lu mu def feneen de, maanaam day bokk ci yi tax deret day defaraat deretu bopp bi. kum neex man nga koo jarbu, nga def ko bopp bi seen nga xool fee ñaari semaine ñetti semaine, danga koy bomb ci sa bopp rek ba ñu noonu ndànk-ndànk yépp. te bokk na ci yi mën a dindi bi jaaw yu teel yooyu nga xam ne mag waralu ko. kon yooyu xeet yu baree bari la. waaw
xeet yu bari. bokk na tamit ci feebar yi ëpp yi sonal nit ñi mooy feebaru colon. boobu mooy bi gën a sonal nit ñi, ëpp ay dégâts yu muy def, te dégâts yi muy def ñu tuumaal ko yeneen te fekk na du ko. feebar boobu rek mooy def noonu, feebaru colon. te mooy feebar bi gën a critique, maanaam bi gën a sensible. ndax lan? nga dem ñu rajo ko wala ñu analyse ko gis ko, docteur bu professionnel dëgg ko man, te ci kaw la nan la koy mane mooy mu dem ba am góom, mu dem ba dagg. waaye gis ni li fi agul foofu benn docteur booy dem ñaareel mu seet ko ne la moom la, te barawaane lu ñu naan moo dal te fekk na loolu du feebar booba, colon bi la. signes yii tamit moom rek moo koy def daanaka. nga toog semaine wala juróomi fan wala ñeenti fan wala ñetti te doo dem warat, loolu colon koy def. colon mooy jur hémorroïde, mooy jur yeneen feebar yu bari, mooy seen feebar yu bari ci biir colon mooy seen ndey, maanaam mooy seen yaay daal ci gàttal. colon boobu day dal nit mu dem ba boo lekkatee du rees, wala ngay lekk semaine bu lëmm te doo dem warat te doo xam fu mu jaar. nga dem ba yàgg sa xel mi di teey gaaw wëlbatiku muy seeral sa mbàq gi, loo lekk rek sam xel teey gaa xel muy teey. saan mën na koo def, sugu sëpp mën na ko def, mais yi ëpp ci koy def mooy bu àndeek yi ma wax. bokk na ci signes yi ëpp yu muy def mooy day dem ba ñaaw loola njort, mooy yàq sa confiance ci nit ñi, nga tàmbale wëladiku yàq xel. moom mooy feebar bi nga xam ne day yàqum xel, moom day dem ba yàq sa xel mi. am na ñoo mën naa dem ba dof loo leen, ngay xalaat yu bisaar, xalaat yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. mooy feebar boo xam tamit day géntuloo nit ki, muy gént yu ñàng, jàpp ne dara la fekk na du dara. ngay ñaaw njort sa bopp, di ñaaw njort ci nit ñi, nga dem ba yàgg dootoo ñeme nit ñi, wala mu ragal loola, wala mu dem ba yàgg mu yàq sa fit wi, ngay tiit foo toll, ba jàpp ne amee nga feebaru xol wala feebaru rein wala feebaru foie. ay njort kese, ndax ni muy doxee ci sa yaram, sentiment yooyu la lay jox, da koy yàq. muy sentiment yu sensible, maanaam yu sew. moom dangay dem ba tàyyeel loola, nga xam ne mbir moo sawaroon nekk ci xëy rek bakko, wala mu def la noo xam da ngay beru nit ñi, nga xëy daan liggéey, xëy dootoo liggéey te doo xam lu war, nga toog rek tëju, wa ilaa nga mere nit ñi te fekk defuñ la dara nag. moom signes yi mi def dafa bari, te lépp colon bi rek la. moom nag day funki ak a dellu, mooy butit gi ëpp ci nit. waaw day tàngalawu yaram, mooy feebar boo xam ne day dox ci yaram yu fépp. xam nga léeg nga gis nit naan la man dafa sama feebar daa muy dox sama yaram wi, ñu naan la ngelawu seytaane laag ngelawu nag dara, colon rek. am na dañ dem ba jàpp ne sax liy dox mi ngi nii, muy ruux ci seen yaram bi, def ko sa romantisme, mu yàpp ne am na luy dox sa yaram. te boo demee kër docteur ñu analyse rajo buñ gis dara, ay mouvement la ñu butit gi def rek. boo demoon ca boutique boo ko photo doo gis dara. ak yeneen yi muy def ëpp na loolu, ëpp na ko fupp. nga dem ba ragal nit ñi, ragal ci sa bopp, ñaaw njort sa bopp ci ay feebar, ñaaw njort ci nit ñi. waaw dalay découragé loo ci lu bari, te feebaru colon rek la. kon mooy feebar bu soof la. moom nag gàncax bu rek koy fañ moom tamit. ressources naturelles yii nga xam ne day jóge ci garab yi, ay meññeet, jàngale nañ ko ba tàyyi. waaw bokk na ci yi ko gën a mën a gaaw a faj mooy bu xasee dal nit ki war na nàndalu par 15 jours yu nekk ci lay dóor. liñ ci nàndaloo anamu da ngay ngëb sa loxo ba mu fees ci xobi lay dóor nii, nga ngëbaat ba mu fees nga sotti ci bool wala pot wala siwo, nga tibb daqaar baa nga tibb bisaab am ngëb sotti ca. boo am ci ñaar yooyu doy na, bisaab wala daqaar. nga tàngal 3 kaasi ndox wala 2 kaasi genn wala sot ba mu baax nga sotti ko ci upp ko ba julli timis ba noppi, wala ko tey gee foo ko naanee ci diggante boobu nga xëy ba mu set nga naan ba sa biir fees te guddi googu bu reer. loolu war nga ko defar par 15 jours yu nekk.
parce que bokk na ci yi gën a mën a décharge. bokk na tamit saa boo xëyee nga wut ñetti xobi laurier nga togg ko baxal ko ci ñetti kaas na xob bu ne kaas bax ko ba mu bax ay yoon nga comp war nga def ca teggi ko bu seggee nga naan kaas suba ba ca ngoon. bokk na ci bala ngaa tëdd nga lekk ñaari pom te saxal ko. bokk na ca nga wut tàndarama ju tooy 2 kilo ba ñett nga togge ko diwu olive mooy nga tàngal diwu olive ba mu tàng nga sotti ko ca tàndarama jooju wala diw gi tàng nga jël tàndarama ja sotti ca jaxase ko teggi ko ub ko nag soo xëyee suba teel nga jël ci 2 doomi tàndarma xelli ca diw ga ak kuddu daa di naan diir bi ngay jël tàndarma bépp xeetu ñam wala naan nga doon naan tam am suukar nga wàññi ko. bokk na ca naan ndox mu bari waaw. bokk na ca lekk poire bokk na ca lekk naanaa yooyu mu wax tamit noonu muy faje colon bi noonu lay faje hémorroïde waaw. kon yi koy faj yu bari la tey nga wattandi ko pat buñ toggewul ndox ak lépp lu ñu saafe diw wattandi ko café gu bari wattandi ko ataay ju bari bàyyi lépp loo xam ne xeetu sunguf meew la baa muy meew sax far benn. boo dee lekk gerte tamit na yam amande baax na mais day yam 5 doom day na ci bët bu set bu dee ci côté boobu yii moo lay génne ci situation boobu. maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp amoon nañu yéene tudd feebar yi benn par benn bam jeex suñ kemt lay kàttan waaye lii lañ amoon ci waxtu. beneen yoon dañ leen dellusiwaat waxtaan ci feebaru ndigg yi waxtaan ci feebaru varicocèle problème xuuxaan yeeg problème mu awra yeeg yi tax mu feebar yi tax mu tuuti yi tax muy dellu te même colon boobu bokk na ci li gën a mën a delloo awra waaw bokk na ci tax yi ko gën a mën a delloo. maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.